asalaamaaleykum mbokk téléspectateur safar di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar si bés bi nga xamante ne moom la ñuy waajal muy màggalu Touba bu mag a mag bi macha allah nee naa fépp foo xamante ne safar am na fa rek dinañ fa daal di doxantu jëlee leen li nga xamante ne moom moo fa am ci waajal li nga xamante ne moom mooy màggal bi tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Wakaam cité avion ñoom ñu def benn safar bu rëy boole cité avion bi yëpp ñu daal di def benn safar ñoom ñëpp ñu daal di koy bokk fii si tali boulangerie Lay Faye dañu leen di bàyyi nag ñu daal di leen jëlal lépp li nga xamante ne rek mu ngi si ginnaaw bu ñu paree léegi daal di dugg si waañ bi nee naa lépp li nga xamante ne am na fi dañuy daal dem jëli ji ko duñ daal di bàyyi dara incha allah damay bàyyi sama caméraman mu daal di dugg si biir xool li nga xamante ne moom moo fa nekk actuellement. comme ni leen ko waxee woon nee naa dinañ dugg si waañ bi fekk fi soxna yi ndax ñoom tamit ku ne safar wala nga ne gàmmu ak loo mënti wax rek te boole woo si jigéen du dem moo tax dama daal di daagu ba si waañ bi fekk fi soxna yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñoom itam di def li nga xamante ne moom mooy liggéey bi macha allah maa ngi fi gis ay ceeb yu doore macha allah gis nga ci ni bëri na maa ngi si diggu ci ni xam nga damaa bëgg lekk mu ñëwee si waañ bi damay kontaan ba tax damay daal di jël sama micro tàllal ko benn soxna rek mu daal di ñuy wax tey jii moom nan la waajee li nga xamante ne moom mooy nan lañ dundee seen bés bi tey macha allah soxna si nuyu naa la. yaa ngi si safar bi tey. waaw ñu ngi fi. lan mooy mbégte bi. mbégte rek kay mbégte rek. yéenay waa fan. waa sëñ bi kër sëñ Bada. waaw. looy wax waa kër sëñ Bada. bég rek. dégg rek macha allah waaw. ayca mu ngi noonu ni ma mel ne mbég rek lay wax li nga xamante ne moom mooy waa kër sëñ Bada damay daal di dox nànk te mu fekk ci suñu benn yaay moom tam ma nuyu ko bu baax a baax nga nuyu téléspectateurs yi lay seetaan nga wax ni tey lan mooy mbégte bi si safar gi. mbégte gi kay mooy chaque année rek ni nga xale yi di defee chaque année nii lañ koy defee si cité avion nag dañoo bokk ndey bokk baay ñëpp benn lañ gàtt ko ñëpp boo ñëwee ñëpp benn lañ amul xàjja seen moo tax ren ñu boole ko def ko benn ñu defee ko fii nag si côté bii mais dañ daan def 4 parties ñu nekk ñu def ko benn moo lay wan ne ñoo bokk ndey bokk baay Wakaam moom ñëpp benn la loolu rek laa amoon si may wax di ko ñaanal di ko teewee at yu bëree bëri di ko fekk ñëpp di ko tal di ko fekkee yàlla yóbbu ñu si màggal bi si jàmm ñu am si ay ngëneel yu bëri waaw yàlla yokk ñu sutura yokk ko mboolem jullit waaw. ayca mu ngi noonu ñoo ko déggandoo nee na ñu ngi si kawam di daal di waajal li nga xamante ne moom mooy safar gi damay daal di jox aussi si beneen soxna moom itam mu daal di nuyu ak téléspectateurs yi seetaan wax ñu tey jii nan la waajee man maa ngi gis ñuy daw mais bu leen daw parce que yéen a xewle waroo leen daw. maa lay fay. ça va bien. mu neex rek sant sëñ Tuubaa rek. waaw neex na trop macha allah. waaw ñu ngi koy waajal bu baax. tey li cité avion woote tey noo ko gisee parce que da ngeen boole ci safar yëpp mu nekk benn lan nga dundee loolu tey. waaw li doy firndeel ni murid gi yëpp benn la rek. yëpp benn lañ macha allah. waaw. amul laayee ñëpp benn lañ. macha allah waaw. jërëjëf ayca mu ngi noonu ñoom dañoo xewle ba pare bëgg daw caméra yi te du sotti dama leen koy forcé mu ngi noonu damay daal di doxaat ndànk nee naa ñii kese nekkuñu fi damay dem ndànk si cin bi caméraman topp ma ñu si waañ bi dafa rëb il faut ñu dem ba si waañ bi
ma daal di tàllal sama benn maman aussi micro bi ndax fekk naa ko mu yor dëwlinam ubbi ma sa cin ubbi ma lii ma xool. ñu nekk ci toog gi noonu waaw tubaarkàlla wax dëgg yàlla tey la bisub safar waaw tey la ñu woote safar waa Cité Avion safar gi pour ñëpp la macha allah amul xàjj amul seen murit ak tiijaan képp kuy jullit daal woo nañ la ci bés bi ak dëkkandoo yëpp macha allah ñu togg ay añ waaw def nga jënd nañ suñu nag rey nañ ko démb defar suñu bagage tey nag xëy nañ macha allah togg suñu añ ba mu baax fas yéene defar suñuy reer pour gars yi xewlu rek waaw di ñaan yàlla nag yàlla bu déwénee ne yàlla na yokku daal loolu la ñuy ñaan. xam nga ku ne murit berne berne gis naa fi ay ceebu ndawal bu guddee lu mu war a nekk waaw ay vermicelle yu am ndawal yu am ginaar ak yooyu noonu waaw moom lañ fas yéene def incha allah waaw gis nga mu ngi noonu boobu fii mooy débuté bi rek waaw mu ngi noonu waaw dañu ayca mu ngi noonu ñu fekk fi waa Cité Avion ñoom itam ñu daal di def lu am solo mooy ñu boole safar gi yëpp mu nekk benn amul murit amul tijaan amul laayeen ñeseen ñëpp a ngi si biir parce que man gis naa fi samay mbokk yoo xamante ne ay taalibe Cheikh lañ ba pare ñu ngi si biir damay daal joxantu ak sama micro daal di duggaa si biir ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi si biir dañuy laaxat il faut su ma génneelee ay cameraman ñu dem te comme ni ma leen ko waxee woon nee naa la instant bi ngi taw bu métti mais teewul ñu ngi si liggéey bi boobu ba léegi gis nga ki ma nar a interroger dafa koy xëpp mais lépp si xewalu Sëñ Touba bi la rek dañ koy daal di jox suñu micro ñu daal di ñëw téléspectateur Jama TV lay seetaan nga daal di ñu wax tey lan mooy sa mbégte si bés bi. sant yàlla bu wér julli si yonent bi sant sama ñaari waajur ba yàlla may ñu fekkee ko tey kon loolu yëpp ak sant la bis bi nag man ak samay càmmiñ ñoo ko bokk organisé lépp rek Serigne Touba moo ko waral waaw boobu ba tey ñoo ngi ci waar wi te ñaan yàlla at mu nekk rek gën a neex gën a baax waaw daaw maa fi safaroon ñoom ñu gis safar gi ma def daaw ñu ne ren ji dañoo bëgg ñun ñëpp Cité Avion gépp mànkoo bokk safar gi ñoo ci am si Pastef nag taxaw si ma ànd ak samay càmmiñ ñu ñoom Pape ñoom Koulimbay ñëpp si biir macha allah ñoom Mamadou ñëpp boobu ba tey wax dëgg yàlla ñuy doxal te kenn am si dara loo réccu ñu ñaan ci barke Serigne Touba mi nga xam ne moo waral ñun ñu taxawal bés bi yàlla bu si kenn réccu dara mbooloo mépp ñu si nañu te lii mbégte la rek ndax moom mbégte la woote kon yëf yi mbégte rek lay doon ci barke Serigne Touba. Cité Avion sant leen bu baax gërëm leen parce que woote ñu wuy si la yombul te woote ñun en tant que jigéen ñu woote suñuy nawlee jigéen bàyyi seen i lépp fekk sañu loolu ak cant la ñoo bokk yoonu Serigne Touba nag nañ ko doxal rek sant bu baax daal di waajal demal Touba fekk ji leen fa daal di ngeen nekk incha allah yal na ko yàlla mottali ci barki Serigne Touba barki Alaaji Fàllu mi ma jébbalu jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee ba léegi dañoo nekk si waañ bi te buñ ne waañ bi bu ñu fi nekkee duñu mën a dugg rek génnee noonu parce que jigéen ñu jàmbaare ñoo fi nekk jigéen ñu am jom ñi nga xamante dañoo engagé pour def li nga xamante ne moom mooy liggéey bi soxna si ubbi ma ci ñu ma xool. dégg ma safar rek di koy di ñaan yàlla ñu teg ko ay ati bu déwénee incha allah ñu teg ñetti gëlëm ak 5 nag. xanaa mooy màggal wakaam rek. dañuy def màggal wakaam avant goût wala avant première incha allah rabbi. lan ngay wax tey waa Cité Avion ndax tey yéen a xewle. ñuy sant di gërëm waa Cité Avion yëpp ndax bi ñu waxee ne dañ bëgg a organiser safaru Cité Avion ndax mbir mi nekkatul mbirum daayira mbirum dëkk bi la te ñu ngi ñaan yàlla rek bi ñu waxee ne dañuy def safar ñun ñëpp ñoo si ñëw àndandoo ko ñu def ko safar mu am ampleur xam nga taw bi yàqu si dara daf ko gën a neexal sax lii ñaan yàlla daal mu nekk ay ati at comme li ma wax rek ñu def ci ay gëlëm ay nag yu bari incha allahu rabbi di sant di gërëm waa koñ bi yëpp ndax mënoon nañu xatal parce que ñëpp yemuñu mënoon nañu xatal wax ñu leen di déranger mais démb ba léegi ñu ngi fi ñu ngi teg sikar yi di jaxase daal di jaxase mélange dëkk bi mais defuñu dara macha allah ñun ñëpp si àndandoo di ñaan yàlla rek Serigne Touba nii man bu déwénee mu defal ñu lu raw lu ren incha allahu rabbi barki Seexul Xadim jaajëf waay. lan ngay wax Jama TV. Jama TV suñu TV di ñaan yàlla rek yàlla defal leen ko ay télé incha allah rabbi barki safar gi incha allah. Aïcha mi ngi noonu ñoo ko déggandoo nee na waañ bi instant bi dama xumb man sa bëgguma génn ndax ambiance bi nga xamante ne moom moo fi am dañuy daal di ànd ak sama caméraman aussi ñu daal di génn.
chaîne YouTube. comme ni leen ko waxee woon instant bii nii ñëwoon nañ sànq fekk leen si añ yi fekk ñu togg añ yu baax wax dëgg yàlla benn nañu añ nañ ba suur naan nañ boisson lekk nañ fruit damay daal di jox sama yaay ndax sànq moom laa fekk muy def li nga xamante ne moom mooy defar añ bi maa ngi leen fekk si vermicelle bi nii. waaw macha allah sànq fekkoon ngeen ñu ci añ bi léegi ñëwaat ngeen si ngoon gi nii fekk ñu nekk ci bernde ngoon gi waaw kii bi ay vermicelle la ak ay ginaar pour ngoon gi macha allah pour bernde ñu war a yóbbu ci tànt ba añ yi moom macha allah ñëpp añ nañ ba suur lekk naan boisson lekk ay fruits kon sant yàlla dañuy ñëw rek daal di def laxasaay rek dem sa baas ba taaral ko tuuti waa kay lépp ci bés sëñ Touba bi rek macha allah ma ne ko màggal cité avion lañ wax képp kuy jullit rek woo nañ la ci macha allah bu ngoonee nañ daje fële ca tànt ba jërë ngeen jëf merci beaucoup. wax dëgg yàlla Jama TV macha allah ku ne xam ne télé Wakaam la tubaarkàlla si soo ba tey yéen a ngeeg ñun di liggéey bu rafet. kontaan nañ macha allah jërë ngeen jëf. kon nañ suñu añi macha allah dem nañ séddale ko si kaw tali bi maanaam tey Wakaam yëpp gis nañ si seen bopp daal macha allah ñëpp añ nañ. ba xam nga ne añ bi dem na ba Gisor. dem na ba Gisor. loolu kontaan naa si macha allah après comme ni kii nu mu ko waxee rek taa asu bu ñu paree ñu def suñu laxasaay gën a rafet daal gën a jonga ma dem si bâche bi. incha allahu rabbi. mu ngi noonu nee na bu ñu paree daal di def suñu laxasaay at gën a jonga ma daal di dem fële sa bâche ba te nee naa leen incha allah bâche bi bu sooba yàlla dara du leen si rëcc ak Jama TV dara du leen rëcc bu sooba yàlla li nga xamante ne moom mooy safar gi ak seen màggal incha allah comme ni ñu ko defee tey ay màggal gi aussi dinañ ñëwaat ba seen i dal fekk fa waa Wakaam yëpp ku nekk rek dinañ daal di dugg sa dal xool ni nga toogee xool noo nekkee ndax Wakaam defe naa ne télé bi mu ngi Wakaam te ñëpp koy bëggee di nuyuwaale bu baax a baax suñu mbokk extérieur ndax ñoom instant bi xel yëpp a ngi fi ay ka ñu dem ay jë comme ni ma leen ko waxee woon dañu daal di ñëw fu fekk fi nga xamante ne moom dafa bokk suñu organiser safar gi tey bi am cité avion dañ koy daal di bàyyi ak mbokk téléspectateur Jama TV yi ñu seetaan nga daal di ñu wax tey gannaaw ba nga nuyoo téléspectateur yi lay seetaan nga wax ñu tey lan moo waral tey bés bi ak mbégte mi. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayaatini a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim gannaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu ngi sant bu baax suñuy waajur yi nu meññ ndàmpatal nu ci lii nuy def muy liggéeyal Serigne Touba tey bis bii nag li ko sabab mooy bésu Serigne bu mag bi di 18 safar Serigne Touba wax ne nan ko ci sant la yàlla te sant yàlla ci xeetu ibaadaat yëpp amul lu ko gën a kawe ñun nag ñuy waajal bésu Serigne Touba boobee muy santul yàlla ndax dafa ne ñëw leen sant la ma ci yàlla ñu koy waajal nga xam ne weer bi teroo rek dañuy tàmbali di bëgg di yëg cant gi nga xamante ne moom la ñuy war a sant suñu borom te ci ndigalu Serigne Touba tey nag ci te avion yëpp maase ñun ñëpp def benn ité ak benn bëgg-bëgg muy sant Serigne Touba muy waajal bésu sant yàlla bi weer bi bu teroo le premier safar ba le 17 Serigne Touba la ñuy sant le 18 ñu ànd nag ñun ñëpp dem fekki Serigne Touba santale ko yàlla kon bés bi ñu ngi rafetlu seen teewaay di leen ñaanal yéen seen liggéey bi seen télé bi foo leen bëgg mu àgg fa ci barki Serigne Touba yéen da ngeen fekkee lépp déplacement bi ngeen def ak dérangement bi ngeen def ñëw ci bés bi ngir taaral ko yàlla na leen ko sunu borom fay te Serigne Touba kat ñemewul bor ku am fay la ku ko lebal guddi ku ko lebal ker mu fay la guddi barki Serigne Touba waaw tey nag moom bésu mbégte la bésu sant la waaw kon dañuy wax rek jërëjëfati Serigne Saliou sunu waa ji amuñu ku dut moom waaw dañ koy sant waaw ba faatu rek barki Serigne Touba bëgg nañ bu baax nag seen teewaay barki Serigne Saliou ak sa jërëjëf.
ay gi ñoo ko déggandoo nee na bésu Serigne Saliou ñoom lu nekk la si ñoom macha allah ba tax na dañuy ñaan ñëpp yàlla nañu màggali si jàmm ak salaam di wax si biir aussi que ne chauffeur yi aussi nañu daw ndànk dal ndànk te xam ne màggal Touba lépp mbégte la ñëpp daal di demandoo si jàmm ñëwandoo si jàmm damay wax sama caméraman mu daal di may toppaat ndaxte ñi ñaa ngi si biir am na ñoo xamante ne ñu ngi fi yàkkamtuñu lu ñu talalee suñu micro ba ñu mën a wax si ki nga xamante ne moom mooy borom bés bi tey ki nga xamante ne moo waral tey safar gi waral màggal muy suñu maam borom Touba ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla yokk ay leeram moom tam tàng si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ci caméraman bu baaxee nga topp ma dem xool li nga xamante ne moom moo nekk mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon dañ fa fekk ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ jëwriñ sëñ tribunal la waaw ñu bàyyi ko nag waaw ñu daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo dëgg la Wakaam waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mbokk taalibe yëpp di santaat Cheikhul Khadim mi nga xamante ne ci coobare sunu borom moo nu tànnal boppam ñu ñëw fii ci barab bi Touba cité avion di ko fi liggéeyal daayira yi nekk Wakaam yëpp ñëw waxtaan ci ay fani fan di ci concerté pour xool bis bi nu mu ci mën a taxawee lépp ngir feeñal dooley Serigne Touba ndem lot na sa pour xam dooleem waaye nag ñun ay murid lañu tey wax dëgg yàlla initiative bii ñu jël dafa am solo lool ndax sëñ Saliou daanañu wax naan ne doo leen bennoo rek dina ko noppal ndax bennoo gi rek moom mooy li nga xamante moo itteem ma taggum faaw kàddu gi. tey lan ngay wax waa cité avion yi nga xamante ne tey ñoom ñoo waral bés bi ñu oote si benn safar ñëpp daal di ñëw wuyu se ko. waaw xanaa loolu di ko rafetlu rek ndax wax dëgg yàlla bu nu woote waa cité avion yëpp bàyyi seen liggéey bàyyi seen itte bàyyi lépp toog yendu ci taw bi lépp di liggéey ci liggéey bi jël bokk booloo den benn liggéey maanaam def ànd ci wa tasio bi Abdoulaye Jamin wala tafaruhu cramponnez-vous sur la corde d'Allah et ne vous séparez pas loolu moom mooy li nga xam ne ci la ñuy dox waaye mooy li sëñ Sidi Mouta digal muy ñu lëkkaloo ci buumu yàlla bi te bañ a séparé loolu rek moom mooy am solo te ñoo ngi ci te wax dëgg yàlla bëgg Serigne Touba balaay wér jaral ngay war a jiitu ndax jaral gi bu desee tuuti rek bëgg wérul ndax ñun alalu Serigne Touba lañu te wax dëgg yàlla bëgg rek balaa muy wér jaral ngay war a jiitu te jaral gi moom mi ngi fi gis naa ko ci mbooloo mi gis ko ci soxna yi gis ko ci góor yàlla yi waaw. di santaat maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax la ngay wax télévision Jama TV. waaw Jama TV di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek di leen ñaanal bu baax ca kaw ca kanam fu talee yegg rek ci diaspora bi ngeen yegg fu raw foofu waaw mu nekk société boo xam ne day am ay pàcc yeneen yoo xam ne ay acquis yoo xam ne ñëpp ci gis seen bopp yàlla dafa leen cat dafa leen tawfeex ak taysiir ndax ñun màggal gi leen ama màggal gi dañ koy waajal ndax ñun jaxal ta sayri fawha aji wa jihaad fi laji wa fikul rachid sunu borom jël na sama tukki daf ko mu koy aj màkk aj jihaad ci ay xéewal ak ngëneel ak bépp jub te a placé mon exil au-dessus du rang le pèlerinage à la Mecque la guerre sainte de l'islam en récompense de toute forme de droiture kon nag ñun sëñ Touba la am dañuy sant bu baax jërëjëf Jama TV ca kaw ca kanam jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu dégg suñu papa kàddu yi nga xamante ne moom la def mu nekk kàddu yi macha allah dañuy ñaan rek ba léegi ñu ñaan yàlla nañu commencé si bisimilah daal di terminé si alhamdulilah rabbil alamin man sax si liggéey bi laa bokk gis ngeen fi ma taxaw instant bi ndox maa ngi may wàcc mais lépp xéwal Serigne Touba la si la bokk damay daal di wax ki nga xamante ne moom mooy sama caméraman mu daal di may toppaat ndax nee naa si biir am na ñoo xamante ne ñu ngi fi si biir liggéey bi parce que ñun duñu bàyyi ñu di liggéey duñu bàyyi gi sañse ba pare duñu bàyyi tam ñu nekk si waañ bi ay ka ñu dem la
misaal ma mooy màggalu Cheikh Bamba ku ne jëlee misaal ba àggaat tey ba ñëpp ngi màggal waaye doo Cheikh Bamba moo yor si lu màggal yi ne mooy yónneen ba bu ñëwatee tubaab yi yóbbu kante andi ko Touba yabal si garte te xam ne noonoon Bamba ngay dem Touba lu fi dellu si te di fekk fa booba Cheikh Bamba dem ba dellu si defal lu jumaa ji digal lu màggal gi nu am alaaji Cheikh Bamba dem ba dellu si defal lu jumaa ji digal lu màggal gi nu am alaaji la moo ko laale ñu fàttalee teew ngeen saxal werkat bi nattalee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني وقت حوائج التي نمنعها في خدمة وحب ما رحمها وقت حوائج التي نمنعها في خدمة وحب ما رحمها Hussein liggéey ma borom Touba Hussein liggéey ma borom Touba Hussein liggéey ma borom Touba barke Sëñ Touba barke Cheikh Massamba barke Cheikh Massamba barke Sëñ Touba yal nañu jëriñu yal nañu jëriñu barke Cheikh Ibrahima وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم يا إلهي والمناجات ومن النخلاء الجهاد
على بالمنتقى متهر محمد الخير ولا مطهر وقل له بسور التكوير والانفراد سائر الكبير في آله وصحبه والتغنني عن بدع بقوم وسنن يا بر يا تواب أنت الوالي والمجالب مساء والي سلم تسليما على خير ولا يعمل به قلب سواه النورا وآله وصحبه وقل له بسورة المتصفين سوره وهب له من الانسقاق والبروج وسورة تعرف ما فاق البروج قبل القيامة وصل الكتابة يا واهب وحبل الكتابة بسورة الحلاوة الخاسية سنة لا سور النامية مع سلام الدائم المبصر على النبي المنتقى المبصر سيدنا محمد وعلى اله وصحبه في الال والمال وتكفني يا رب ما لم ترد قبل انتهاء من المفضل بشهور الفجر وشهور البلد والشمس والليل والمطمر صل على سيدنا محمد واله وصحبه يا سمري يا من به انتاج لخير قم الى جنان قل يا منتقم صل وسلم وتبارك ابدا على الذي سميته محمدا واله وصحبه وبالدعاء في جدد منهج يوم التقيا بالسره والدين والشروط حرصت على فاته ما قبل خلق سيدنا محمد وسلم والآل والأسى وأسر القلم أبو يا رؤوس أبدا وسلم الحل الذي سبق سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال بشورة القدر وآخر البين سل على النبي وهلاه بين سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال يا مالك الملك بأقل سلسلة سل على من يقال نصر بلا تزلزل ولا جهل ولا سلم وقد كفيت ليس قولا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال يا رب الجلال والإكرام سل بتسليم بإكرامي على النبي سير المسايا أحمدا والآل وسلم وسسيا أحمدا بالهادية بلا خلق آلها سل على سيسق والمسارها سيدنا محمد يا مرسل والآل وصحبه سل أخسطوه جامه يا قد أنت المخلي سل بتسليم على المستهين بآل وسائل الكرام وقل له بالنسم ساق خير مرام وبالتكاثر وألقى الحصر سلها الأمر في الذي بنسري به بخير آفة ولا قدر وسلم الأليم مجري القدر بآله وصحبه يا مآله يا خير من أدى وهب سائله يا ملو اسم باهل من النار وقد كفيت أساء والخلل سلم تسليم بها كل يا من كفانيها ولم تنمض سيدنا محمد والآل وصحبه في الأرض والمال يا مهدي النور بلا أخور سلم تسليم بها قفين حل النبي والرسول أهمنا والآل وسلموا ملي أهمنا بحق ما أنت في قريس من سورة سلها لا قريسي سيدنا محمد وسلم والآل وسلم كل سلم بكل ما يسوء أو يضر الرحمن يا رحم أنت البر يا نور يا نافع أنت الهادي يا منهي من خمسة أجيال سلم تسليما على خير وراء والآل وسلم كل النوراء وليهم في كل شيء نفع ما الهدى والتهدي رفع يا ربنا بسورة المأهون وجه الخير ذر المألهون يا ربنا هب بأخ الكوثر يمن الآيات وجوه الكسر يا ربنا وجه الخير كافرين بلا مكان بأخ الكافرون وارث يا بديع أنت الباقي لك الأراضي سبك السباقي سلم تسليما على سيدنا محمد حبيبنا وسيدنا وآله وصحبه وتلفروه سنس بالخيرات من خير سرور وتلبي سعادة وكالخيرات جميعها يا مخي الميرات بسورة الناس والتقبت كفا أفيدة تسال والأكفا إلى سوى النهي وبالإخلاص جدي إلى الجنات بالإخلاص إلى سوى النهي وبالإخلاص جدي إلى الجنات بالإخلاص إلى سوى النهي وبالإخلاص جدي إلى الجنات بالإخلاص رشيد يا سبور سلم سلام على الشفاء بأحسن كلام سيدنا محمد وعلى وصحبه في الآل والمال ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أسايا الخلق ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أسايا الخلق واكتب له صلى الله عليه وسلم في آله وصحبه بآخر الكلام بكل آل من الحروف مسارة وبها مهروب بكل آل من الحروف مسارة وبها مهروب بكل آل من الحروف مسارة وبها مهروب يا رحمن يا رحيم ربي بما يسر الأسهار قد فجاء بجاه أفضل من الله قد لجاء حمدي لرب الكريم لا شريك له واستدر اليوم نور ساعة الملا محمد صلوات الله في أبد الله فيه كل به كلا أدعو إليه الذي هم المواهب ليمد الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم هذه كل من قتل بريا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من القرآن وقرأ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن قول ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قد نهاه القلب من بجاه أفضل من الله قد رجع اللهم بلغ ثواب ما أخذناه ونور ما أكرمناه هدية واسرة ورحمة متصلة مقبولة مرضية لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولروح شيخنا أحمد الخديم رضي الله تعالى عنه
ولجميع المسلمين والمسلمات آمين يا رب العالمين. اللهم قد ثواب ما خلناه ونور ما أكرمناه هدية واسلة ورحمة متصلة مقبولة مأدية لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولروح سيدنا أحمد القديم رضي الله عنه أجمعين ولجميع المسلمين والمسلمات آمين يا رب العالمين. اللهم قد ثواب ما خلناه ونور ما أكرمناه هدية واسلة ورحمة متصلة مقبولة مأدية لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولروح سيدنا أحمد القديم رضي الله عنه ولجميع المسلمين والمسلمات آمين يا رب العالمين. اللهم يا مفتاح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا دليل المتهدر ويا قياس المستحسن أقسمني يا الله توكلت عليك يا رب قد فرجت فوز يا الله يا فتاه يا رزاق يا باسل وصلى الله على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقدنا بها جميع الأجيال وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وفحد الممات آمين يا رب العالمين. بركو خادم الرسول بركو خادم الرسول بركو سري صادق. السلام عليكم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki taalibe yi fi teew ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu bari te di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq di rafetlu jataay bi di ñaan suñu borom mu guddal suñu fan te wéral ñu yàgg koo teewee at mu ne dañu ànd ko Serigne Mountakha ak i rakam ak Cheikh Serigne Touba yëpp ak bépp kilifa diine yàlla am na ko mën na ko yàlla nañ ko suñu borom defal. xam naa sëñ jëwriñ Pape Gueye ndax dafa amoon ay kàddu yu néew yoo ñu yóbbante woon ñu jottale ko mbooloo mi xam naa dañ koy tënk ci nu gën a gàttee ndax jamono ji dafa xaw a xat. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bi dañ koy teg ci loxol Serigne Modou Bousso mi fi toog di ñaan suñu borom mu sàmm mu yàgg doon suñu xarit waaye mu doon xarit bu ñu réeroon suñu borom def tawfeex ñu tasi fii tey ci barab bi. Serigne bi ñu ngi lay siyaar te di la jox sa wàccuwaay di siyaar si Ahmed Diagne ak ñi fi nekk ñëpp. mbokk yi fi teew ci ndigalul Pape Gueye nii dafa wax ne nañ ko jottalil ak cant ci mbooloo mi sant leen gërëm leen di leen ñaanal di ñaax boppam ak ku mu sañ a ñaax bis bii ñu ngi koy door a tàmbali ren jii waaye dafa bëgg buñ demee Touba ba màggal bu mag ba dellu si bis bii nañ ko gën a jàppaat gën koo bàyyi xel ñu fas yéene ñun ñëpp ñu maase di ko waajal jëm déwén suñu borom dimbali ñu fekkee déwén ñi nga xamante ne mooy wàllu jigéen ñi Adja Dior Mbaye yaakaar naa suma juumul moo doon kilifa jigéen ñi ak ñi ma àndal ñëpp. bu dee wàllu góor ñi liggéey bi mi ngi ko seqal jëwriñ Koli Mbaye ak jëwriñ wala sëriñu daara oustaz Mbaye Seck. bu dee waa Dakar oustaz dañuy wax waaye bu dee ñun waa Touba sëriñu daara lañ xam kon Serigne Mbaye Seck ñu ngi lay siyaar la jox sa wàccuwaay ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ñoom seen ji beeg ñëpp buñ ci tuddee kenn tudd nañ ñëpp buñ tuddee jëwriñ Koli Mbaye ak ku aj ci ginnaawam buñ tuddee Pape Gueye ak képp ku aj ci ginnaawam buñ tuddee Soxna Dior ak képp ku aj ci ginnaawam bis bii nañ ko jàpp ngir yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ñu boole suñu xol boole suñuy jëmm boole suñu lépp mu doon benn ñu jëppal ko yàlla jëppal ko Sëriñ Tuubaa. kon nii ñu ko defee ren nga xamante ne at mu jot ci li ko weesu woon ñii dañuy def safar ñii di def safar ñii di def safar safar yi bari na waaye lépp boo ko dee xool ci benn jëmm rek lañ dëgmal jëmm jooju mooy Sëriñ Tuubaa. kon suñu ñàkk ak suñu xol ak suñu xel ak suñu xalaat lépp lañ ko boole ñun ñoo bokk nekk fii si Wakaam kii Cité Avion nii ñu ko defee nga xamante ne ren dañ koo boole def ko mu doon benn amul xëcc ak seen kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax bu aajowoo bu ñu demee màggal ga ba ñëw ñu def waxtaan boo xamante ni dañ koy yaatal waaye nag bu boobaa nañu fexe ba képp kuñ ne diw sàngam moo ci topp rek nañ góorgóorlu ñu itam ñu topp ca
nit bu fekkente ne daf koo jiital la ci gën mooy nga di ko jiital te bañ ko fakkas sal kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax tey li tax ñu daje nañ ko xam Sëriñ Tuubaa moo tax ñu daje soxna Jaaratullaahi Buso bu doon toon li yàlla wax ne xaatimu nabiyyiin wa imaamul mursaliin ko Sëriñ Tuubaa ab yonent lay doon waaye nag sunu borom takkal na ko garaat yoo xamante ni garaat yu wëlli bi la takkal na ko garaatu yonent takkal na ko garaatu xutbu samaan moom Sëriñ Tuubaa bis bii dañuy dégg ñu ne 18 safar nettali gi mu neex nettali dafa neex ngir yëfi jaayee bi nga xamante ne moo nekk ci biir waaye kenn ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa dafa doon jaamu yàlla boo xamante ne dafa wéetaloon yàlla di jaamu yàlla ba mu koy def ay seex la ko àndaloon xam naa buñ ko limu dana bari waaye boo tuddee ñii tuddoo ñii dafay yéeme sëriñ bi doon koo xam ne danañ boole jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ak di jàngale xasiida ba noppi di tërbiye nit tërbiye mooy li gën a baax ci nit mooy nit koo xamante ne da nga koy defal ba ab xolam si wécc nga xamante ni dootu tàmmooti lu neex ak lu naqari ñoom la yemale nga tagg ko ak xarab ko ñoom la yemale foofu loolu nit ku tërbiye rek moo ko Sëriñ Tuubaa bi mu beroo di def loolu ci ñam ko seqaloon ca lañu ko kalaame ak borom daal Sëriñ Tuubaa dañ koo boole loolu da ngeen ko xam maanaam màggal gi li ko waral te Sëriñ Tuubaa da ngeen xam ne dafa dem liggéey génn Sénégal dem Gabon dem Mayumba dem réew yi yëpp am fa juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer ak nangam ak nangam ba mu jël suwaate Sénégal gii juróom-benni weer la fa am lu tegal ñu dellu ko boole damay bañ a tudd waaye ku jàng ci saw sakkoor da nga dégg ñu ne maam Abdou Lo moo kalaame Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi ak ku ñuy wax Ibra Faty Sarr liñ ko wax mooy Sëriñ Tuubaa dafay jeex fekk Sëriñ Tuubaa ñu doon jeex ci defar nit ba moom boppam ba nit mënu ko fëkk ba nag mu jeex ci xam-xam Sëriñ Tuubaa loolu la doon def maam Abdou Lo mi ngeen gis fekk na Sëriñ Tuubaa Mbàkke Bari ay yoon boobu lépp ci jubloo mooy asa secret la doon fekk boobu mi ngi jokkaloo ak borom mu ngi jokkalante ak borom daal bu ñëwee ni muy nuyoo sëñ bi ak ni muy maslaay sëñ bi daf mel ni bëgg sëriñ bi te fekk mi ngi xool la xew ci kër gi fi ma koy tëjee mooy maam Abdou Lo dafa dem Ndar ba mu demee fekk booba Samba Lawbe xaritu Sëriñ Tuubaa la woon mu amoon tampon yi nga xamante ni ku bindu leetar moom nga baaxoo tampon maam Abdou Lo dafa fexe ba jël tampon ba jël aw këyit tampon ko ci suuf daal di sànni këyit ba moom Samba Lawbe bi ñuy dem mu jël këyit bi def ko ci poosam li may wax sëriñ ñi xam ne li may wax mu jël këyit bi def ko ci poosam bi mu demee mu tàllal këyit bi mooy këyit bu weex boo xamante ni mosuñ jàng ne dara mais jagle dañ koo tàllal xam nga këyit bu amul bopp amul jeex maam Abdou Lo ba mu demee dafa bind ab leetar borom daal xam nga lu mu te def man Samba Lawbe Njaay ak Cheikh Ahmadou Bamba ak waa Jolof yëpp yow borom daal na nga waaj ñu ngi ñëw dal sa kaw man Samba Lawbe Njaay te Samba Lawbe yëgul tiw Sëriñ Tuubaa yëgul tiw man Samba Lawbe Njaay maam Abdou Lo mooy bind de mu ne man Samba Lawbe Njaay ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Jolof yëpp na nga waaj ñu ngi ñëw dal sa kaw daal dem leetar ba mu demee mu bind ko ba mu mat mu def ko ci enveloppe dem jébbal ko ci bureau bi nga xamante ne ca la secrétaire borom Ndar nekk bi loolu amee maam Abdou Lo borom Ndar daal di koy woolu daal di ko am leetar dafay ñëw déglu de borom Ndar moo woolu moom Abdou Lo mu di ko am leetar dafay ñëw leetar bi de Samba Lawbe moo ko bind mu jëm si ci man borom Ndar ne ku jàngal leetar bi mu daal di ubbi leetar bi di ko jàng moom maam Abdou Lo te fekk mu bind ba tey Sëriñ Tuubaa yëgu ba tey maam Samba Lawbe yëgu mu bind mu ne ko daf ne man Samba Lawbe Njaay ak Cheikh Ahmadou Bamba ak waa Jolof yëpp ñi ngi ñëw daal sa kaw maam Abdou Lo moo jàngalee tamit moo bind loolu te Samba Lawbe yëgu loolu léegi borom Ndar ne ko lu ciy xalaat mu ne ko nañ ko jàpp mu ne ko nañ ko jàpp mu ne lu ñu def ba jàpp ko mu ne
tàmbalee mu daal di koy booleeg ay soldat yu jógee Ndar ñëw dikk Louga bañ dikkee ñu yem Louga ba tey maam Abdoulaye bàyyi mu daal di jël benn sàndarma ne ko bul sol tëni bi da ngay sol yére yu kii nga ñëw ñu dem mu di ko fekk Serigne Touba Mbacke Bari mu ne ko ndawam fi am na ko lay seet nee na dafa laa soxla fekk kooku da doon jël Serigne Touba waaye gàngoor boobu bu ñu ñëwoon booba xeex day am Serigne Touba nañu xam ne xeex bi moom moo bëgg xeex digganteem ak Touba bi moom moo bëgg mu gudd waaye Serigne Moudou mii xam ngeen ne maamam Serigne Touba bu ko neexoon jeewal na xeex bi yàq ndax boobu fa la jëkk gisee boo ahlu Badar pour fa yekkoon da koo am ba jeex tàkk Serigne Touba moo na egg ci egguwaay ba te loolu mënu koo am ndare faaw ñu tuumaal ko faaw mu ànd ak xel asiru mahal abrari yii na asiru wa sangani daa bu naaka asiru xamul lu muy firi daf ne asiru mahal abrari maa ngi dox ànd ak waa ahlu Badar léegi tubaab yi ñoom dañoo ànd ak sëriñ bi ñoom ñu jàpp ne fi mu toll ñoom ñoo koñee sëriñ bi te fekk siñ jëleen koñ gis nga bu naaka asiru lu muy firi dañoo jàpp ne maa ngi ànd ak ñoom te fekk maa ngi ànd ak ñële bu naaka asiru mooy waa ahlu Badar kon sëriñ bi bi mu jógee foofu ba dem ba dem jeewal dem na Kokki dem Louga dem Ndar fa la jóge ñaari rakk ñëpp di ndamoo la muy wax borom Ndar foofu la ko wax Sëriñ Tuubaa borom Ndar dafa noonu am naa mu dabbiru am umóor maanaam man maay yàlla Sëriñ Tuubaa ne ko kasabta laa mu dabbiru umóor xëy na laa yóbbu ne ko da ngay fen da ngay dégg ñu naan ko Sëriñ Tuubaa naa ko da ngay tàcc da ngay fen mu ne ko man maay borom Ndar Sëriñ Tuubaa ne ko Ndar nekk na fi nekk lu yàgg ngay ñëw ñëw dem fi jóge lu yàgg Ndar ne fi kooku Sëriñ Tuubaa wax ba tey Tuubaa yi lépp duñ ko te dara gi bi Sëriñ Tuubaa xeexee ba nga xamante ni xeex bi jeex na ñu yóbbu ko Conakry yëpp Sëriñ Tuubaa dafa ñibbi si waat bu dikkee mu am ci weer mu am fii ci Sénégal juróom-benn weer yu teg xam ngeen kan moo ko kalaame waat mbaaxaan moo kalaame waat ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ci xeex ba tey fekk boobu këru Daaru Marnaan bi dafa lakkoon bi mu lakkee lépp jeex ba mu des ay xasida yu Sëriñ Tuubaa suñu woon moo desoon Sëriñ Tuubaa daal di yebal maam Cheikh Anta borom gaawaan mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dem Ndar ba demee ñoom ñu wuti fa ay lal kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa ne la ñu ngi wut fukki lal ak ñaar ba ñu wutee lal yi ba ñu ñibbisi ci àllub Kajoor bi ñu jaar dëkk boo xamante ni démb gëri moo fa nekk mu dikk ñu wàcc ñu sippi lal yi fekk moom la ñoo sonnoon muy làmbatu boo yëgee ci saw saako la guddi muy làmbatu ci gis bopp lal bi bu ñu gisee bopp lal bi mu daal di wax sëriñ bi day déclaré guerre fa sansa mu daal di ko yëgal commandant bi nga xamante ne moo nekkoon njëriñ ñu yëgal ko buur yi